mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar jubal jubbanti bi nga xam ne kon gouvernement bi daat na koy woote kon daat nay métti ñenn ci ñi nga xam ne kon ñoo fi nekkoon ci gouvernement bu Macky Sall bile jamono ji nag kon ñi nga xam ne kon ñoo fi nekkoon ay ministre kon jamono ji ña ngi ca guddi gu bët setagul ndax nag gis nañ li nga xam ne rek moo di woolu ba nga xam ne rek ña ngi leen koy woolu waaye itam audit bi nga xam ne kon jamono ji ñu ngi koy def jëm ci ñenn si ñi nga xam ne kon ñoo fi nekkoon ci gouvernement Macky Sall bile jamono ji ñenn si ñoom kon daan nañuy mer ba fut wax jëm ci ñi nga xam ne kon jamono ji ñoo jiite réew mi ko ci mel ni kii di Ousmane Sonko waaye itam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi mu àndal ñenn ci ñoom ñi nga xam ne rek ñoo fare ci ku jege jamono ji nag daan nañuy mer ba fut wax jëm ci ñi nga xam ne kon ñoo jiite réew mi di Sénégal ginnaaw pelante bi nga xam ne kon daan nañ koy teg ci ndodd ki nga xam ne rek moo di Antoine Félix Diome mi fi nekkoon ministre de l'intérieur ci nguurug président Sall waaye itam ak kii di Mansour Faye di mag ci kii di Marème Faye Sall di soxna ci njiiti réew ma fi woon mu di Macky Sall moom mi nag di Mansour Faye ak kii di Antoine Félix Diome jamono ji kon taat nañ leen di jébbal ab pelante foofee ca parquet financier moom Antoine Félix Diome jamono ji nga xam ne kon ñi ngi woolu ñi nga xam ne kon ñoo fi nekkoon ci nguurug Macky Sall ba jamono ji daal nañuy téye ñenn si biir kaso bi ku ci mel ni ki nga xam ne rek moo di Farba Ngom ak kii di Lat Diop ak ñenn si ñoom ñi nga xam ne rek àndoon nañ ak kii di Macky Sall waaye jamono ji nag la ñu nemmeeku moo di kàddu yi nga xam ne rek ñenn ci askan wi ñu ngi koy daal di yëkkati jëm ci jàpp bi nga xam ne rek ñu ngi koy jàpp yenn ci ministre yi fi nekkoon waaye itam woolu bi nga xam ne rek ñu ngi koy woolu yenn ci ministre yi nga xam ne rek ñu ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma ci ñu nekkoon ci nguurug Macky Sall nag ñoom la ñuy xamle ñoom askan wi moo di nag ak jaay doole képp la ñu gis mu di ay kàddu yoo xam ne rek yenn ci askan wi nga xam ne rek ànduñu ak gouvernement bile ña ngi koy daal di yëkkati saa bu nekk bu ñu yëkkati seen i kàddu ñoom la ñuy xamle moo di gouvernement bi daal jaay doole képp nag la ñu fi daal di nekkee ndax nag la ñu gis rek moo di jàpp yu bari ya nga xam ne rek ba ñu toogee ak léegi ña ngi koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal te lu ñu saafara li nga xam ne rek moo di jafe-jafe askan wi jàpp rek ñi nga xam ne kon ñoo fi nekkoon di leen jaay doole di leen tëj ci biir kaso bi mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne rek ña ngi koy yëkkati saa bu nekk di ko jëmee ci gouvernement bi la waaye itam ñenn ci askan wi itam jàpp ne kat li nga xam ne gouvernement bi mi ngi koy def daal moo nekk li gën ci réew mi di Sénégal ndax nag ñi nga xam ne kon ñoo fi nekkoon luubal alalu askan wi dañ ko war a indi daat koy delloo ndax kat jaaduwul benn yoon jëkkul itam ñu jël li nga xam ne rek moo di xaalis boo xam ne rek ñëpp ko bokk ñu ne ko fuuxoo daal di lekk ak seeni njaboot mu nekk nag ay réaction yoo xam ne yenn ci askan wi daal nañ koy def jëm ci ñi nga xam ne kon ñoo fi nekkoon ay ministre ci nguurug Macky Sall jamono ji daal yoon mi ngi def ab liggéeyam bu baax a baax ci ñi nga xam ne kon ñoo fi nekkoon mu di ay ministre yi nga xam ne nekkoon nañ fii ci nguurug Macky Sall képp koo xam ne rek dañ laa joxoñ baaraamu tuuma ci xaalis boo xam ne rek da nga ko daal di luubal jëm ci li nga xam ne kon ñoo ko daal di bokk dañu lay woolu mu nekk nag loo xam ne kon yenn ci askan wi ña ngi koy daal di rafetlu waaye itam ñenn ci askan wi nga xam ne ànduñu ak gouvernement bi daal ñu ngi koy daal di ñaawlu ñu àddu itam wax jëm ci leneen mu di kii di Alioune Tine ginnaaw kàddu yi nga xam ne rek yëkkati woon na ko wax jëm ci kii di Farba Ngom ak ki nga xam ne rek moo di Tahirou Sarr moom Tahirou Sarr ak Farba Ngom mi nga xam ne kon jamono ji ña nga foofee ca Rebeuss ca Sambour 50 jamono ji nag ki nga xam ne rek moo di Alioune Tine ginnaaw kàddu yooyu mu yëkkati woon nag wax ne dañ leen war a bàyyi ginnaaw nag ñoom nangu ñoo joxe li nga xam ne rek moo di xaalis kon dañ leen war a bàyyi may leen li nga xam ne rek moo di liberté kàddu yooyee nag mu waxoon tax na yenn ci Sénégal yi ñoom di dal ci kaw kii di Alioune Tine di ko wax ne rek loolee waru ko wax benn yoon ndax kat na ñii dañoo luubal alalu askan bi kon nag waruñu leen a bàyyi benn yoon loolee sax taxoon na kii di Alioune Tine tontu woon yenn ci Sénégal yi surtout ñi nga xam ne kon ñoo ànd ak parti bi di Pastef moom nag dafa wax ne kon jamono ji daal ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci parti bi di Pastef surtout ndaw yi nga xam ne kon ñoo ànd ak ñoom nañu fàttaliku jamono ja nga xamee ne kon ñi ngi dund lu métti ci réew mi di Sénégal ñoom nag la ñu bëggoon moo di ku taxaw ci seen côté daal leen di jàppale kon nag tey ji ñoom waruñoo wax benn yoon nekkat kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko kot waru koo wax ndax nag moom dafay nekkal li nga xam ne rek moo di askan wi farul fenn dafay wax rek li nga xam ne gis na ko mu di dëgg ak li nga xam ne kon moo di yoon loola nekk li nga xam ne rek moo di ay réaction yoo xam ne kon kii di Alioune Tine daan na koy def ginnaaw nag ba ko yenn ci askan wi nag daal di miree ci kàddu yi nga xam ne rek waxoon na ko moom jamono ji sax gis
gis na li nga xam ne kon moo di yenn ci ay sorte yoo xam ne kon mi ngi koy def ak ñi nga xam ne jàpp na ne kon dañoo contre gouvernement bile ndax fan yi kon gis na li nga xam ne rek moo di ay photo yoo xam ne kon ñu ngi koy publier mu ànd ci ak chroniqueur bi nga xam ne rek moo di Badara Gadiaga mi nga xam ne kon ñëpp ràññee nañ ko foofee ca TFM moom mi nga xam ne kon ni ki fan yi yëkkati woon ay kaddu yu doy waar jëme ko ci ilimaani jëwri ñii di Ousmane Sonko ba taxoon Sénégal yi di ko ŋawtee ci li nga xam ne moo di internet bi moom nag jamono ji gis nañ ko mu ànd ak ki nga xam ne rek moo di Alentine ci li nga xam ne rek moo di ab nataal maanaam ab photo boo xam ne rek gis nañ ko jamono ji ñu koy partagé loole sax tax yenn ci Sénégal yi nag di poser ay question jëm ci ki nga xam ne rek moo di Alentine jàpp ne rek xëy na laaj bi nga xam ne rek laajoon na ko gouvernement bi lee mu di rek nañ ko financé jox ko xaalis mu daal di liggéey xëy na kay dañu koo joxul loolee rek moo waral muy doxalee nii muy doxalee ak kàddu yi nga xam ne rek mi ngi koy yëkkati ndax nag ba mu waxee ne kii di Farba Ngom ak Tahirou Sarr nag dañ ko war a bàyyi nag jaaxal na ñu bari ci ñi nga xam ne kon ñoo di askan wi ginnaaw loolee sax ñi nga xam ne ñoo di avocat yi kii di Farba Ngom sàkk woon nañ li nga xam ne rek moo di liberté provisoire ñu may ko ki nga xam ne rek moo di Farba Ngom waaye nag dañ koo lankal lu ni mel wax ne jamono ji daal Farba Ngom kon dafay descendi ci biir kaso bi moom ak ki nga xam ne rek moo di Tahirou Sarr ñoom ña nga xam ne jamono ji ña nga foofee nga xam ne rek moo di ca Rebeuss ca Sambour 50 moom ak ki nga xam ne rek moo di Abdou Nguer